spécial Ramadan chez Awa Dia da nga bëgg di ndogu mel ni yaa ngi sa biir kër Sénégal café Touba gi fii bisaab bi di dàq fee ñoom beurre Sénégal ñoom mayonnaise ak xeetu togg ndogu yu safi nag dawsil gaaw ndax taalibe Baay Ablaay Thiaw bi moom ku ko xam ne marchandise am du lambu adresse bi nag fenn rekk la ci dax la Massira 1 te soriwuñu dara kër Sëñ Touba gi wala nga contacter ñu ci sunu numéro bii di affiché ci suuf chez Awa Dia daal mooy Sénégal ci biir Maroc. dama dajeeg benn xale bu jigéen xale baa nga taaru lool yànji lool coiffure ba ca bopp ba rafet ma ne ko soxna si yaa ngi mel ni panaal xanaa da nga jóge Sénégal mu ne ma déedéet salon sopp Serigne Babacar Sy moo fa jaar ak nday biey kon xale yi ñoo ko déggandoo ku ci bëgg a defar ba mu baax ba ku la xool la xoolaat la ràññee la adresse bi benn rekk la ci dax la Massira à côté de wën nii boo ñëwee di nga fa fekk gérante ba di nday beey di xale bu pare souriante accueillante wala nga contacter ñu ci suñu numéro bii salon sopp Serigne Babacar Sy mooy salon bii defar xale yi ba ñu mel ni panaal. kon mbokk yi ñoo ko déggandoo muy exclusivité chez Niang transfert ndeke Niang yamul rek transfert d'argent waaye yónnee ay bagages Sénégal it moo ci gaaw képp ko am ay bagages yoo bëgg mu dem Sénégal na nga jokkoo ak ñun ci numéro yi di affiché ci écran bi te it yamuñu foofu képp ko am xaalis boo bëgg a wecceeku mu nekk dirham moo xam euro la moo xam CFA la na nga jokkoo ak Niang transfert na la ci defal njëg ko xéwale Niang daal romb ko mooy romb sa njariñ ak Niang transfert gaaw na yomb na te wóor na. waa góor ngeen ma jóg ci Maroc li jar na seetaan. góor ngeen ma jóg ci Maroc li jar na seetaan. góor ngeen ma jóg sàmp ci Maroc li jar na seetaan. góor ngeen ma jóg ci Maroc li jar na seetaan. nekk ci sama ndogu mais léegi heure ndogu jot nekk fi rek liggéey bu dul jeex. moo gën nag sa ndogu li gis na tey jii de. ii jaal bu ba jaal caama fi jaar. séeri bu gay gaas bu borom Angleterre. ah. waaw di jaay. bettee ma xéewal bu baax. man de tey dama am gan sax de. ah. MC Mora yow moom yaa ngi ci WhatsApp bi rek. waaw Mbaye. waaw yow baal WhatsApp bi. non yii damay régler ay bagages. deru koor nga nekk nag lii ngay def neemul benn njariñ. non man damay business de. business yi lan ay weeru koor kuy business ba weeru koor ñëw nga war a fàtte lépp. da ngaa xamul dirham bi business da koy maye. dirham ban yow li ngay def nii amul solo de. waaye yaa ngi si jàmm nag. ñu ngi sant yàlla wér-wér. ana waa kër gi. waa kër gi ñëpp a ngi fi. ana sa jarbaat boo fi ñëwoon fan yee. Modou Diop waaw ana Modou Diop yow. moo ko gisuma ko ndijaay du ma ko laaj sax. waaw man na benn affaire. Modou Diop. ndijaay bu ma laajati kooku. waaw tos maa ngi dégg yow. waaw yow na ko répétition yi. yow tekki góob baax góob bari. xam nga delloo ngéwal tuuti si. yow moom dañu ko mën man damay war mais damay jëm dañu ngéwal. ngéwal de daf mu leen nga def ko. ba gi dem fii laa fekk ngay lekk soo bi tey nga ñëw di ay. damaa war mais damay répété de. ñàkk waaw parce que dina ma waaye raaraan na baax. soo ma ko jàng fenn du jur muus. kii bi sama waay. moom la de yéen ñaar xam naa moom bu ngeen waxtaanee di ngeen jubóo. jéem a bëri ko bu toj. saa bi xeer la. jéegu bëri ko bu toj bi léegi nii jeeg faaj sa dijaay yi neex ci moom maa koy def. yow kase rouge rek laa lay defal génne la dëkk bi. doon nga nekk si ndogu defaral ndogu lu ñu kii heure bi jot na xëy na leen kii doon ami gan fi mu tollu ñu ay wax. dijaay est-ce que heure bi jot na. jot na kan laa sax waaye naa jox benn baat yow yaa ko def. sëñ bi yow bu fekk bëri boo yàq nga dugal sa bopp waaye sama waay yow naka def. yow ndogu doo nga la fi indi. saa waay yow nga daje yow keroog waxoo moon lii de. kan man xam nga keroog ba ma naa la géwél du réer. xam nga la de ba pare taxaw sa biir. moom man damay waar wala damay jóg. boo dee invité nii après ñu wax dama pare. waaye jiw bàyyi li ngay def yow nag. keroog man nag dóor a def frontière ba nga ñëwee waxoo yaa ngi leen di doon ak kéwal ak kéwal day yiwee. kii ba ki démb bi nga fi jaaxle moo la indi fii ci kër gi. déggoo de wax. waaw ngay bëgg naa dañ maa duma yu metti frontière. parce que ñàkk fay liggéey. ba pare xel lii ñu ndogu nga naan ni jaay ndogu. dama yàlla baal waaye yow ndogu soxna su baax lu ko waay jënd jar na ko. man fi mu ne nii Sénégal man dama gis dara Sénégal fii gan bu baax. bisimilah jarbaat bu baax lu ko waay jënd jar na ko. tegal ma nii façon bi. tegal ma nii. nga mel ne tuuti élevage nii. gan du yooyu bëy lan waaye gan du yeewi nag laa fi gis tey. bàyyi ma jàmm la toos. bàyyi xam nga mën a yawal. bu moytul ay dàllam fi la koy baax. bàyyi leen seen xuloo bi yow moom dangaa dëng ba mooy. bu moytul ay dàllam boo moytul nag danga delluwaat. te yee ci kaw it bu mu ko laal. waaw lu leer la benn bër yee. fii du Sénégal de. yee bu mu ko laal yee. bismillah. fii du Sénégal de wax naa leen boo fi dama la koy doon diw de am ngeen fay. yow nag xamoo ma nag gis nga sama tuutaay bii. man ma. yow xel li lii. maa ma laa sant yow daa mel sa ndox ni numérisé yow it noonu nga kii. mel ni ginaar gu ñor. man am na ñoo xam ne mënuma leen a supporter di jaay am na ñoo xam ne mënuma leen a supporter.
jéegu puso daan jéegu wëñam waaye jéegu bëri ko bu toj ci daam yàlla na ko natoo muñal parce bi ma doon dégg léegi rek ci loolu laa ci doon wax yow naa la bàyyi nga ne jéegu mbaa bëri ko bu toj nga ne mbàpp ne bakkatam na mais xatt ne batt ne ratt ne fàtt ne yàng ràcc nii yow de li may def yow kii li mu toog nii rek lii joxewul ndogu toog lii moxtaarewul wala di yàng di yow daa woo am ci Sénégal di sax kuy kën yow Sénégal da nga jóge yii daa woo ko fa am da ngaa fuuy man de jommi naa def fi mais ni jaay kii dina génn kër gi mbaa ma génn kër gi man dina génn kër gi dina génn kër gi da nga génn kër gi kon yow sa jarbaat ngay faral dina leer moom laa sa jarbaat ngay faral moom laa war a waaw dina leer teel du bëggee ndogu ji ko ndogu ji feneen du bëggee ndogu ji ko ndogu ji feneen du bëggee croissant na ko jënd jox ko croissant bi naan wax nga ni ma bu du bëggee jël croissant du jël croissant yow doo lekk ko man na maa muñ waaw Mbaye. waaw MC waaw an la woon foofu nag. loolu bàyyi yow sa waay yaa ngi si liggéey baado en tout cas li ma la mën a xamal daal mooy ah li waxkat bi def rek maa gëstu démb bu ta ñame maa jomba wax lu ma xamul wuy ma baado yaa ngi commencé liggéey damay gone bu féetale pas ma liggéey ma jaaxle fu mu nekk nii. waaye toos waaw bu sagam di yow Bërki. wuyu ko waaw dama ne lan daan ànd ma ne yow anam. lan xale na lay leer man de xam naa ni doomi géwël laa léegi xam naa ko damaa yàgg ci loxo nun ma téye xam naa ko waaye kon kuy naan di nëbb xoolal saa yoo mandee feeñ waaye xel sa lii nga naan kuy naan di nëbb dama ci dul boole samay wax. man nga ko toj. kii dafa waxal leen yow moom xoolal maa lay pointé ah ak dund man amul bàyyi. 100 dirham maa lay pointé sax bu xamee lépp ndogalu sax man fi mu ne xëy bu ngoon waaw ala accu rek. yow leen ñu waajal ñu dem waajal wax dëgg sax Mbaye sama solo boo gis sama dogoon ndax lan naa ànd foofu loolu da leer. lu muy ànd daa bi te naa dogu rek sa liggéey damay wax laa ci dul boole man. ndax man fukk damaa yóbbu. soo të waaye soo yóbbu taan bi nag gaa ñëwul baag la li ma xam la. yaa amul baag ndax ba nga ñëwee ba tey ne mbaa mu ne ba xatam na rek. di liggéey bu ne saan. moom mooy kat mo dara solo rek mo dugul duma fi mo wax dara la ilaha illallah. yow boo la bëgg toogal kër gi yaa ko moom lu la neex ngay dogal jeex na tax sa nijaay xam nga ni lu ma ko wax loolu lay def. sa nijaay yow da ngaa yilif kenn yow toog say rek lay fanaane sa. yow moom ngay fanaan ban dugg ci biir. yow ban dugg ci biir moom mi sa kër. xoolal ban dugg ci biir. da nga koo faral ban dugg ci biir. ay rek lay. lii moom cant la. sama ñëw Maroc gii lu nëbboon naa ko feeñal wala may jaaxaan ndogu li toj toos lu mu liggéey jox ma waaw wala ma toj kaas yi loolu daal la fii c'est ça.